jëriñ yooyu yëpp nag dëgg yooyu yëpp ak tool yooyu yëpp ak kër yooyu yëpp nag nit ñi li ngeen fekk mooy seen cosaan mooy cosaan li mooy cosaan tool yooyu yëpp ndigal la nu Sëñ Tuubaa digaloon nag maag sama bokk yi fi nekkaloon dafa am bés nu dem njëriñ àndandoon waa Tuubaa ñi nga xam ne fi Tuubaa la nekkoon mu dëkkaloonu fi waaye léegi juróom fukki at la man demee ma ne dikk leen ko dellu na su ngeen demee da ngeen wër ca xaal yi mi Tuubaa ya barab ñu ci mën a bokk ñu ci mën a bokk wut barab ñu def ko ku mën a wut sa barab bopp nga def ko ngeen di fa liggéeyee waxtu bu jumaa ji dikkee Tuubaa ngeen di ci bàyyi ko ci barab yooyu di julli ci jumaa ja mun ko waxee nag booba fekk na man gor naa fii ci Ndindi Abdou gii sëñ Moustapha Sama ma nga ne ko xam ne kii mu dafa am tawfeex moom di am barab ba noppi ne ko mu nga googu mu ne li ngeen fekk mooy li ma gisaanam danaa def na ni mu waxoon dikk fii ànd fekk taalibe yi ñuy béy bu baax di liggéey yu baax fekk boobu ma ko njëriñ moom sëñ bi nuy liggéey di yóbbu suñu addiya di ko jox mbay ndaa béy mu dinañ ci laaj ku yët foofa ci njëriñam bu ndikkee fii nag fekk na jumaa ji mu waxoon ne bu ndëkkee foofee di ci bàyyi ko di fa liggéey ba jumaa ji Tuubaa ji dikkee ngeen di ci bàyyi ko ci barab yooyu di ci julli si fekk na boobu jumaa njëriñ bi sax waxagu ci dara déedéet boo am nañ fa juróomi at gannaaw waxam ji sago mu santaane joojee buñ ko defee ba mu sotti teg nañ ci yenn teet ginnaaw Ndindi Abdou nag àll yi nga xam ne yéen a ko toj waaye ci laa jëm si naka mu santaane jumaa ji buñ ko liggéeyee ba mu sotti sëñ Isaa yenn bàyyi ngóor si toog maa ngi ngóor si boobu moo njiit la jumaa joojee buñ ko liggéeyee ba mu sotti toog nañ juróomi at ak juróomi yoon muy fukk ñu tegal ci yenn teet muy fukki at ak yent yàlla ci mujj nag mu santaane jumaa ji nag te waxoon na ko boobee jumaa jooju it xam nañ ni santaane bi mu la ci santoon ndax jumaa ji itam ñu ko santaanee bañ wax ko borom Ndar ne da ko bëgg fii fi Tuubaa ba borom Ndar nangal ko loolu mu bëggoon daal yebal si fekk daf ko ne bëgg naa fa Tuubaa jumaa joo xam ne damaa jaboote fii ak foofa mënuñu bàyyi ko waaye Tuubaa mënuñu bàyyi ko foofa di dikk fii di julli si jumaa ji ñii te mënuñu bàyyi ko dem Tuubaa di julli si joojee mu bëgg na foofee jumaa bëgg naa nag wutal ma liggéeykat boo xam ne dama koy taxawul mu liggéeyal ma ko bu baax ndax mu bañ maa nax muy architecte bi architecte bi la ko yebal si fii mu ñëw gas fi penku jumaa ji tey wax mu war a mat fukki mètre fab suuf sa yóbbu wét ko ne ko suuf si baax na mu dal yebal si joxe ay plan yu bari na ci seet bu ko yiwu mu tànn bii bi nga xam ne mooy jumaa ji mais nag ngeen seet nag bu fi ñu gis doj ngeen dem gas ko aju permis ñu wut ko ba gis foofu yi ñuy wax ndokk fekk man nag maa ngi fi Ndindi yi mu waxoon rek ci liggéey yow Ndindi lañ dama sa sant nga dëkk waaw rek fekk Ceerno sëñ Fati mi moo nekk Daaru Muti boobu mooy njiital lu liggéey lu ci loxoom la koy teg mu dikk Tuubaa ne fi nag ñu daal di seet ay doj yi kii waxoon ñu nag bu ñu ko gisee rek aju wut ñaan permis ñu seet ba gis foofu ñuy wax ndokk mu bàyyi ko Ndindi gi dem Tuubaa naka ma dikk Ceerno ma yow ko sawal kaay seet si doj yooyu waxam barab boobee ma dem fa dikk gis mu yaatu lool fab ci doj indi su ko yebal nañu fi Tuubaa bu ñuy wax belaas muy taxawu si waaw na ko def ma doj dikk mu ne yii de baax na yii de moo ko ni dafa kees sax ma dellu siiti ñu daal yebal ay ndaw ñu wuti ay gasukaay ku ñuy wax Góoña Faal lañu yebal mu wuti gasukaay yi doj yi naka ma demal ci Tuubaa fekk waaye indi na ko ñu may yow ko saxal kay dem ànd ak kii ngeen tàmbali liggéey ba naka wut ci sa waa kër loolu ñu mën a àndal ngeen dem daa jox waa ñu topp kilifa yi nag ku nekk ku mën kenn ku mën ñaar ku mën ñett ñu def mbooloo fekk si la fa ma wut fii fi Ndindi gi fanweer ànd ak ñoom ñoo xamante ñu ndaw dem fa doj yooyee tàmbali ko ba am juróom benn fan yow ndaw ci sëñ ba ne ko maa ngi ci barab boobee mu woo ma dikk moom sëñ Tuubaa ci boppam mu ne ma danga ma daa wax ne ma dama bëgg liggéeyal léegi nag liggéey baa ngoo gii liggéey la boo xam ne doonu ma ci dara indi yéen tamit doon leen ci dara yàlla yonent bi ñoo ko moom
liggéey la boo xam ne dañ ko liggéey ba mu sotti ci leet waaw kenn dara mënu ko fanq moom kay sotti na yow nag li ma la ci digal mooy danga ma daa bind yi bataax li ma nee nag maa bëgg a liggéeyal waaw ak dama ko wax ci làmmiñ waaw nag nag mu ngi noonu yoon waa ngoogu yaa ngi mel ni ku bëgg a dem tegale ci yoon ngir boo xam ne amul pakk amul dégg amul pax na nga ko waxoo ci des rek waaye liggéey boobu boo demee def ci loo mën ak loo mënut ku dikk na ci sakku dem na la ci ba dara mënu ko ci yàgg dañu jëkk ba maa ko jëkk dindi ci foofee waaw maa ci teg bii te bu mujj bu mujj waaw alhamdulilah rabbil alamin waaw to yooyu nga xam ne mooy kër yi nga wax dëkk yi nga wax nag yëpp waaw yëpp nit liggéey ci la ko tibbee ci la bay ko dem wut ko fa ngir nit ñi rek waaw dal na ma waxoon waaw mooy yooyu dëkk nag bëggoon nañu xam yan la yooya àll yi nga toj yooya fu ñuy wax mbooba ci la bokk mbooba waaw ak fu ñuy wax mbépp mbépp ak fu ñuy wax Tuubaa Mirina ak àll yi gii àll yi ak taw bi léegi bii nag nga xam ne mooy bu mag bi bu mag boobu moom nan la tudd moom Touba Bogo la tudd Touba Bogo Touba Bogo waaw kon nag yaakaar naa ni li nga xam ni mooy santaane bi jëkkoon mat na muy liggéeyu jumaa ji sënkam ndax yaakaar naa ni tey ku taxaw Touba gis jumaa ji da nga xam ni na ko borom bëggee woon yaakaar naa ni egg na ni ñaareel bi santaane yaakaar naa ni it ndax ci mbirum Sëriñ Touba bu ñu koy seet ay mbiram li ci ëppoon mbay la ndax gis nañu lettre yu bari loo xam ni gouvernement bind na ko ci jamono di ko nattu di seet fuy bëgg-bëggam toll mais mosu leen laaj loolu suuf su yaatu soo xam ni mën na koo bay dëkk fa ak njabootam kon nag yaakaar naa ni mbay mi kon ñàkkul santaane it bu mu ci santaane waaw noonu rek la ko santaane de da nga ci farlu rek farlu ci mbay la ma waxoon ne ay barab yi war Tuubaa di fa liggéey bi nag mooy mbay waaw fa nekk di fa liggéey nag bi li ma Tuubaa ji dikk na ngeen ci bay ko ci barab bi ci yilli si waaw mooy ñu liggéey mooy mbay mi mu santaane woon mooy mbay mi mu santaane woon jërëjëf wante it ci biir mbay moomu ni mu ko santaane daf ci am loo xam ni dafa dëppook noo xam ni dafa ànd ak tey ni nga xam ni noonu la nguur gi santaane maanaam dama dégg ci sa wax sànq nga ni dafa jëkk ni bu ngeen amee suuf soo xam ni mën ngeen ko bokk di ca liggéey ngeen bokk ko ku mën a amit sa suufas bopp soog a mën a ab dëkk yëkk yo wër waaw wër Tuubaa waaw yow wax nañ ko wër Tuubaa waaw ku ci mën a bokk benn dëkk waaw ak benn liggéeyukaay waaw ngeen wut ko waaw mën nga sa bopp nga def ko waaw maanaam daal dafa dëppoo ni nga xam ni moom la gouvernement bi woote tey ndax nit ñi mën a bokk def noonu lu ñu tuddee champ collectif maanaam tool boo xam ni mbooloo mee koy bokk mu doon tool boo xam ni ñëpp a ciy mën a liggéey ndax bu doole yi bokkee ànd liggéey mu am njëriñ yow it mooy yaakaar naa li nga santaane ba tax nga gorlu Touba Bogo waaw man noonu gis dinaa booba nekk naa si liggéey ba suuf si ma gis mu wàññi ko ma ñaan foofa de ñu may ma fa ñaari junni hectare ak juróomi téeméer ma dem fa nag gor fa ñu abal ma itam nag tracteur yi ñu dem di jënd garab yëpp woo naa ñëpp nag it ku nekk ca marché bi woo naa fa magitali bi yëpp ku nekk dikk yàgg sa ñooñ ngeen liggéey si fa man yéen waa gi nii rek ngeen dem it na ngeen def nii yéen fa ngeen ne ku nekk fa ngeen na nga fa def liggéey bu mel nii jërëjëf loolu kon yaakaar naa ni li nga xam ne moom la gouvernement yi woote bokk léegi ndax indépendance ñetti façon la Sëriñ Touba wan nañu yoonu ñett ñëpp te yaakaar naa ni ñaar ñi matal nga ko bi ko ñetteloon yaa ngi koy mottali muy lan indépendance yi am na bu ñu tuddee indépendance spirituelle fexe ba lu jëm ci sa diinay bopp kenn bañ la ciy jiite ndax diinay murit doonul joo xam ne dañu ni Faas la jóge wala gànnaar wala mu jógee feneen dañu jàpp ci yoon wi ni ci ñëpp jàppee muridullahi ku bëgg yàlla xaj nga ci ci la bokk ci nga bokk murid beru waaw jëm ci yàlla rek beru jëm ci yàlla léegi ngir yàlla rek beru jëm ci yàlla googu moom la ñu Sëriñ Tuubaa jëkka woon waaw ba tax yoonam jógewul Faas jógewul feneen fii rek la bañ ci jógee it wan nañu indépendance moom sa bopp ba beneen réew bañ laa not naka lañ koy defee tubaab bi ñëw na xeex daag moom ba mu génn bal tàkkul ku moom sa bopp nag da nga war a mën sa bopp waaw mën sa bopp gi yaa ngi fi mën na ci liggéey waaw mën sa bopp gi nag léegi ci nga jublu waaw ci laa nekk di ko wan nit ñi muy lan moo ko bay tool yi mooy li Sëriñ Tuubaa nekkoon waaw jàpp sa njàmbur bay say tool bu baax a baax di dimbali say bokk ak sa bopp jërëjëf sa njaboot kon nag kon ameel nañ la jaaraama ak wut dimbali ko rek ci yow ñetti façon indépendance yëpp ak wut si ndimbali ci yow rek wut dimbali ko alhamdulilah rabbil alamin kon ñetti façon yëpp indépendance yi yaakaar naa ni bu ñëpp toppee dajaloo nangoo bokk liggéey boole seen bopp mu nekk benn yaakaar naa ni ñetteel bi ci des dana mat muy mën sa bopp ñëpp xam ne ñu ngi nii rek alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf Mbacke waaw ngoor ko